keroog ba Cheikh Moudou Fatma ne Cheikh Ibra bàyyi dama laa bëgg a laaj loolu war naa yedd ku ne Cheikh Rafal daf na bëri ne ko hé doom laajal balaa laaja wees waaw xanaa xamul loo fi gis day yàlla sëñ bi mag ñaa ngi dem te lu wér ci lañ toog ndax maa fekke bakkan la laaj te Cheikh Ibra leen yar de léegi ñi ci kanam mat nañoo bàyyi xel sëñ bi nañ xoolal Cheikh Ibra nee na ndaw ku ko waajal mu war a waajal boppam waaye nañ bokk ci ñuy waajal ndaw ñi ngir bu ñëwee ñu fekk fi dara. dëgg na léegi sëñ Mamour xam naa ne loolu lu am solo la. nañ dem ci Cheikh Ibra rek. waaw foofu moo gën a wér dem ci Cheikh Ibra. ok kon ñu Cheikh Ibra moomu ñuy waxtaanee tey. nga xam ne moo waxoon ci waxtaan bi ne bu ngeen doonoon ay yaaram kon lu ma wax di ngeen koy bind. mu mel ne loolu tey mooy téere bi ma téye tey muy téere bu sëñ Modou Ablaye. nga xam ne mooy Carmet nga xam ne Carmet moo ko waxtaanee mag ñooñu waaye boo ñu defal benn tënk bu gàtt rek ci kan mooy Cheikh Ibra ci cosaanam ak fan la cosaanoo ak ñan ñoo ko béy. dama naan la ci tënk Njabi Fall mooy kër baayam wàq mooy kër ndeyi baayam njare mooy kër ndeyam Ahmadou Roqee mi ko jur Njabi la bokk Roqee mi jur Ahmadou Roqee Njaay la tudd wàqi la dëkk Seynabou Njaay mii ndeyam njare la dëkk waaye nag Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam benn famille bi la ndax maamam mooy Amar Fall waaw jigéenu Amar di maamam moom la ñuy wax Saar Njaay moo tax nga dégg Amar Fall Saar Njaay waaye waaw jigéenam lañ ko daan dàkkante la Saar Njaay waaye du sayar de déedéet Amar Fall Saar Njaay ndax Cheikh Ibra baayam ku am yi bokk la nag ndax xamoon nga ne sax nijaayi baayam la ko baayam tudde waaw maa Ibra Ngoone Njaay lañ ko tudde ñu tudde Cheikh Ibra mooy nijaayi baayam baayam ko tudde nijaayam mooy Ibra Ngoone Njaay maam Amar Fall ba mu matee sampu kër daa dem njare ñu jël ku ñuy wax Roqee Njaay jox ko mu dëkkoo ko taawloo ca am ca Ahmadou Roqee Fall Ahmadou Roqee Fall dem ba mata sampu kër dellu njare fa baayam demoon ñu jox ko maam Seydou bu Njaay mu taawloo ci Cheikh Ibra Fall 1855 da laa gën a jàpp am na ñu ne ma 1856 nag am na ñu wax 1857 waaye man maa ngi ci 1855. dafa mel ne moo ci gën a bëri sax 1855. waaw maa ngi jàpp ne it ci li ma mujj a gëstu te mag ñi wax ma mooy Cheikh Ibra Fall la ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Njare Kër Saadi waaw